Assalamualaikum Badingol. Okay, big kontong, you know. Allah likes on Allah comments all, you know. Yeah, big thanks to everybody. Mi yalong ko ikan na na kuli ni kasamba. But sandung nga YouTube also tole, you know. Alsa mo follow je. Makuras prank. Wala bije. Makuras prank. Wala bije, you know. Yeah, nga nyo sembentu ya, you know. Yeah, kumi alal kasi anya menteng. Ya ale taji fana ale asia nyote male subscribe ole ban dol fana ma koy lay no so bi minani artist ba kata ole call ali la moy de hello wa ko kan la gorma wa mom la wa jeri jeuf way nagam da alhamdulillah alhamdulillah sante yalla alhamdulillah tare ko do wa ñun de fi association la wa ben association la waaw ñun dañ jëtëg lambu waaw waay lambu ji nak yow lañ bëgg pour nga wëy ko tuba leg ya nga wëy wëyem lambu waaw ha ba yo len ci tam mom wax deug ne fa la ñun ñu ngi ci meeting bi ni waye gaay yeb ñom ñu ne dal goor mak dal lañ bëgg dal pour mu woy lamb ji legi yow ñaata nga lay fayeku ah ok waye ñun dal yo len ci tam dal non dimbalante la rek dimbalante association comme liñ ci am yop dañ ko duggal ci dëkk bi fi waaw amin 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 waaw ñu bëggoon ko def lamb daal lepp liñ ci am rek ñu dimbalé ko dëkk bi waaw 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 mané ñun yo leen ci tamu xam nga yu lo tax mané nga wax rek yow ñaata nga ñu mëna ki nga ñu mëna dimbalé waaw xam nga lutax sax ñu tag gën la sé tamu xam nga ñun fi dañ dan def lambu waaw waaw waye lambu ji bi manam comme su mbeuri ñewé ba tew comme teug kat yëm ñew su way kat bi ñewé ba japp mic bi ba bëgg wëy mom dal day jéki jéki rek melni am lu ko daqé mom muy yuuxu naan woy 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 ñu ngi may ciow ay xir ñu ngi may ciow ay xir ñu ngi may ciow ay xir waye loolu lepp safara nañ ko légui loolu du problème mo way kat bay wax loolu waaw waye loolu yëpp génné nañ sarax loolu du problème légui waaw waaw waxon na la dina nangu gor mak ku bax la mom gënal bu bax la saway do ko defale waw mané ba ko mo lol fané waw waw way def ko len wayal ci lamb ci gën ko waw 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 te yow la yow waw yow la wax mané mo do dara de mo way def lamb la
non ma bon ma fonné ñom ma fonné ñun ki lañ wax tédu goor mag lañ wax ñun yow lañ bëgg ah waaw lamb ci mom tan la han lamb ci tan la dimanche bu ñew ni la wa yalla dafa def na sax man damay tukki wa kon mën nañ ko toxol ba benen dimanche légi yow ké nga ñëw ah wa wax ci dina yalla dina yalla xama ko nday mo boy kon légui est ce que duñ ko canceler ba mom su ñëwé légui man nañ ko canceler ba so ñëwé ah duñ ko dëd bu ko ma leena yappa ci dëgg parce que bu ko ma leena tardé parce que yéne ngi développé ba parce que bu tukki ak yéne defal bo rew mo xam ba mo ñu dëd defal bo rew wax tax mo tukki lu ko taxawal légi jërëjëf ki mo mune nanguna légui kon nañ ko bayyi bam ñëw rek kon légui wa jerejeuf kon man nañu bindé sa tour comme ñu bindé gor mak wala boy bindé len gor mak nanguna bindé len bindé len ko ki nanguna ki su waxé na nanguna rek nanguna so gor maga ngi nonu ayé afana mu artiste ba katamol tino ya artiste ba katamolok